bëgg a xam ba xam suñu borom nangu na liggéeyu géej gi nee na ci Jaalibatu Maraaxib bii la ko xam nee na dafa bind xës na Jaalibatu Maraaxib ci tooy mu doy xëpp nee na mu ni ko suñu borom damaa bëgg bu fekkee xasida gi nangu nga sama liggéey ci géej gi xasida gi na jël si waat man ta benn araf mu tooy Sëriñ Tuubaa jël xasida gi bind ko ci tooy tooy teg ko ci kaw ndox mi moo tax may wax ni doomu aadama képp a yëpp Sëriñ Tuubaa waaye géej sax xam na Sëriñ Tuubaa géej waxuma la Sëriñ Tuubaa de waaye fooyu Sëriñ Tuubaa bind sax ñu ma ko lekk fooyu Sëriñ Tuubaa bind xoolal yow daa nañ tooyee daa xoolal këyit ni mu oyofee Sëriñ Tuubaa bind Jaalibatu Maraaxib ci doy xëpp teg ko ci kaw ndox ne ko suñu borom bu dee liggéey bi nangu na ñëwaat ci man te bu benn araf far ci bind bi moo tax géej xam na Sëriñ Tuubaa nga xam ne Sëriñ Tuubaa du nit Sëriñ Tuubaa dañu ko doo nit doo jinne doo malaaka doo kaa'inaatillaahi te doo bu sàkk sëñ bay jaxate ne ko sëriñ bi day mag daa ñëw dellu ñëwati yàlla ko def mu def xejjam waaye kenn juru ko sëñ Musaa Ka ni ko soxna Jaara sa doom bi njort nan ni moo yónni képp ku ñu mos a yónni ndax ke yónni woon Muhammadul Makkiyu moo del si waat di Ahmadul Makkiyu sëñ bay jaxate ni ko cey bi nga doon waaye fi muy dàkk yàlla fekk yaa ko sóonu ne ko la dee fi wax barke lépp yaa ko yor te bu ñu ko ragal la dinaa wax loolu ku dégg di naa noppi ndax mag muy làqu jël te fësal waaye naa wax loo xam bu ko dégg di lox ndax la dee fi wax barke lépp yaa ko yor yow Cheikh Ahmadul Khadim moo tax man la géej xam na Sëriñ Tuubaa sëñ Musaa Ka nee na mu teg ko ci kaw ndox mi bàyyi ko fa ay far ñu dikk ci benn capitaine bu ñuy wax Moussa moo ko far ñëw ni ko Ahmadou yaa moom lii Sëriñ Tuubaa xool ko benn araf sikku ci xool ko dara yàquwu ci moo xam ne kon li ñu doon liggéey la boromam nangu na te Jaalibatu Maraaxib bi la ko xamee kon imaam yow mi ci woo da ngay sant baax a baax di la gërëm Sëriñ Tuubaa wax ci ba tey ni bu ma ñëwaatum jamono taxaw Jaalibatu Maraaxib moo gën taxaw man ndax lu ma mën ci nit Jaalibatu man na ko ci te man awma jot man Ahmadu Sëriñ Tuubaa danaa jàngale nga yaay lu mu wax ci Jaalibatu wa bi kitaabati rabbi kulla mutaari'a bi wajhi rabbi wa bi kalaami wa bi ishaara ihdi murida yatlubul inaara sama borom kii jàng Jaalibatu yaa bokk sa bopp wa bi kitaabati rabbi kon loolu mooy waral ni lim ni mu ñëwaat jamono man awma jot te Jaalibatu mën na lool bis am na jëmm di ñëw ci Cheikh Abdou Khadre ni ko damaa bëgg tur yàlla Cheikh Abdou Khadre yëkkati Jaalibatu Maraaxib jox ko ni ko tur ba la wut jëm jàngoo ismullaahi mu'azzam mooy Jaalibatu Maraaxib kon imaam yow mi nga xam yaa ngi moo ci Jaalibatu Maraaxib xam ni damay wax ni waxuma yéen waaye ni ko Sëriñ Tuubaa bind moo yéeme ni mu ciy tagge yonent yaa man lahu jamaalu wa tabshiir salli alaa man ismuhu Bashir yaa man lahu malaa'ikatu shuhuud salli alaa man ismuhu Mas'uud bind mu neexee noonu nga xam ne boo koy dégg sax te xamoo lañ koy wax day neex ci sa xol kon imaam yow mi ñu woo ci gontu Jaalibatu Maraaxib kon ñu ngi lay ñaanal baax a baax suñu borom fay la ko mu daje ak lu yéeme nag mooy bis bi nga xam ne ci la di ñaanal Cheikh Saliou Mbacké suñu jàmbaar bi daje tamit suba ci 29 décembre buñu fàttali ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké waroon kàddu ci la feeñeen jamono 29 décembre ñoom 1891 kon xew-xew yi dajeel moo bari muy ñaari bis yooyu ñu tuddee ko Jaalibatu Maraaxib di ci fàttaliku Cheikh Saliou Mbacké suba mu nekk bis bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara feeñeen ci weeru Tuubaa décembre Jaalibatul Maraaxib fii aajilin ka aajilin la raaxib di 28 lettres. alhamdulilah ak Serigne Sall. muy arafu Touba tey le 28 décembre Jaalibatul Maraaxib fii aajilin ka aajilin li raaxib 28 lettres. ci Touba. muy Touba. kon loolu lépp ay mbir la yoo xam ne Serigne bi ko nam ak boppam kon ñu ngi koy siyaare bu baax a baax moom Sass Mangor waaye nag di ñaanal bu baax a baax suñu xalifa bi mu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifatul aam li tariqatul muridiyya Mbacké yaa ngi fi loolu te wéral yàlla suñu borom guddal aw fanam sàmmal ñu ko bu baax a baax damay wax ni murid yëpp dama war a àndal fu ñu toll di jàng Alxuraan di jàng xasida waaye lan leen di jublu mooy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg ndax kilifa bu mel ni moom moo yombul ci àdduna ñëpp a ngi ñëwee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha kilifa boo xam ne foo ko xoolee sa xel jëm Sëñ Tuubaa mu lay woon Sëñ Tuubaa xoolal ngoon xasida ngoon dañu woote woon muy jur jàngu xasida lu ci jur mu ñu wàkkeelu suñu borom li mu woote waat bu yàggul mooy la 24 heures boo xam ne leen lay def mooy tudd kalimatu laa ilaha illallah kon Mbacké Balla yàgg loolu te ànd ak wér yàgg fi mooy suñu njëriñ de ni mu sobee l'islam ni mu jàmbalee l'islam da lay fàttali en 1895
bi Serigne Touba di sauver l'islam fan fii ci Ndar lii lu yomb rek la bu yàggul rek lan gis pexe yi defal ngir fay l'islam fii lan lañ fi indi am bas nit ñaar ñu denn mu wàll leen ñu dee nan tëj jàkka yi jumaa yi lépp ba ci Màkka ñuy ren kenn du aj ndax dañuy bañ ko fi daje ñuy wàllante loolu di fi law ñëpp a tëj seen jàkka moom Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir kon ni Serigne Touba sauvé woon l'islam en 1895 bi tubaab bi ñëwee rey képp ku fi buur képp ku fi sëriñ képp ku fi war a tubaab bi dee leen Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha noonu la defaat bu yàggul tubaab bi ñëwee 95 looloo nekk taxawaayam yor ñetti ngànnaay di rey ci sëriñ si di génn ci sëriñ si di xupp ci buur yi di génn ci buur yi di noppiloo ci buur yi di noppiloo ci sëriñ si noonu la fi nekk wax lu waay gàtt dégg xanaa dégg ko ñu wax Maba Jaxu Ba jàmbaar islam jooju Ahmadou Cheikh xanaa lu waay gàtt dégg boobu Mouhamed Lamine Dramé Alaaji Amar Tall buur yi ñu xam fii ñu ñëpp lay xam Demba Alla bi xanaa ko ne xam nga ko buur siin al buur yi en 1900 fuur na ko daawaloon sedd buy fuur nañ ko tàmbal daawaloon Sëñ Tuubaa ci gawam Sëñ Tuubaa ne li ko xamal ci fuur la tàmb li ñu bind xas di teerawoo ne loolu tax mu xam ne moom lekk ci fuur la nekk waaye yëguti woon dara ñoom Cheikh Ahmadou Khalifa te kooku la moromu gaañi de te tool yu bëri waaye di moromu gaañi de kon bu jógee di mën nit na leen wax Sëñ Tuubaa na leen jàngal Sëñ Tuubaa te bàyyi tappale yeeg bëgg a dund yii na leen xamal kan mooy Sëñ Tuubaa tubaab bi ñëwee damay wax ni ñëpp la fi jëlee ba ci bu mujj muy 26 octobre 86 la joor fii ci Dexale suñu wet tubaab bi ray na ko fi daan woote génn na ñi mu noppi loolee bi joor jeexee bëree ci la ko gars yi jaxase Sëriñ Tuubaa nag ni ko am nañ ko gis muy dajale boole koo xam bu ñëwee ci sa kaw la jëm si ndeke tubaab bi xamul ni foofu ñoom fa lay daanoo ci la da wuti kan bàyyi ba sa baal doonay Cheikh Mouhamadou Mbacke ki la daba moom maa yombaag lambar la borom ille bur ci yaakaari jàll bi sëriñ Seydou Dieng sëriñ Cheikh Fall nee na keroog ki la dem wuti Sëriñ Tuubaa jox ko ay convocation ngir la ngir fas yéene koo génne ndeke xamul ni foofu la juume def ko jox ko 99 convocation 99 convocation Sëriñ Tuubaa wuyu jiwul bi coow li bëree ki la Sëriñ Tuubaa yowoon maam Cerno borom Daaru ñu ko dem wuyu ji moom borom Daaru mu jub dem wuyu ji borom Daaru jàkkaarloo ak borom Daaru li ko njëkk a jaaxal mooy Cheikh borom Daaru moo ko njëkk a jaaxal moom waxul Sëriñ Tuubaa waaye borom Daaru ko njëkk a jaaxal ndax ko amee fit ni mu amee ku njàmbaare ni mu jàmbaare ci ko am fanweeri at dem wuyu ji borom Daaru jàkkaarloo tubaab bi di ko bañ naa nit ku ñuul bañ koo xam ni bëgguma sax suñu loxo tegoon ne kon léegi tegal ma ko ci kaw taabal yi borom Daaru ca fi toog jom ne ko yàgg du yàgg sama mag yi ni moom naa ko sa loxo boobu mënu ma delloowaat ba mu xamee ni yitte gi jeex na kii mooy dernier sens ma ne ko tegal lan joxante loxo ak loxo mu jox ko borom Daaru dëpp war a wuy ji war a ñibbi iwaat fee Mbàkke Baar ji la fekk Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa day Sëriñ Tuubaa ni ko am naa sama borom jox na ma ndigal dem wuy ji dara ni ko araam na ci man sax may duggaat ci biir kër gi waaw ku ragal yàlla ni Sëriñ Tuubaa ci loolu ndax mos na koo dégg tukki juróom-ñetti at waajoo tukki juróom-ñetti at suba ma doon dem ngaay dama koy préparé ngaay gi te 2 kilomètres 8 kilomètres Sëriñ Tuubaa tukki juróom-ñetti at waajoo suñu borom ne ko am nga ndigal wuy ji dara am nga ndigal mu ne araam na ci man may duggaat ñu daal ko jox ay bagage mu ànd ak moom dem kon kuy jaay mën a ragal yàlla ne ko xanaa doo fàttali Baye Cheikh Saliou Mbacke ku ragal yàlla Sëriñ Tuubaa amatu ko suuf de lu coow li bëri ku ragal yàlla ñu mës a am ndax nee na wanaan yàlla bu lu mën na ngaa bokk yàlla boole ak dara wahidullah wala sayan bihi xiina si waa yushrik nee na wanaan yàlla bu lu mën booy wax yàlla da nga koy nëbb ndax boo ko waxee ko tubaab bere la ci la wuy ji Ndar 18 safar ama 1313 àgg Ndar bay safar le 18 de départ waaye jaar na ci yoon jaar fi bëgg a jaar yëpp ba keroog mu àgg Ndar bay safar bi mu àggee ku ne gis na xam na li ko fekk muy def Sëriñ Tuubaa bi mu àggee li mu njëkk rek mooy def sànq ak garab rek julli Sëriñ Tuubaa dafa àgg rek sànq garab julli moom ñii ni Baqara ak Aali Imraan la jaar ñii ni rakk bu nekk 45 minutes la borom Ndar moom mi ngi bàgg rek di wër li ko jaaxal mooy moom day tere ko julli kii ñëw di def ak naaf la bureau ci waxtu yooyu Sëriñ Tuubaa bi mu jullee ba noppi li mu njëkk a wax mooy def ana ku ñu wóolu ci yéen ñi ñun tax moo tël ñoo fa dañuy jaamu yàlla ana ku ñu wóolu ci yéen ñi Sëriñ Tuubaa moo dëdd àdduna xàmmewul soldat ak gouverneur général gouverneur ak soldat am xàmmewu leen ana ku ñu wóolu ci yéen ñi ñu dañuy jaamu yàlla ñu téye ko fa ba liñ bëgg mooy dajale ñëpp nag ngir fas yéene leen wet loo comme nañ koy faral di leeral rek ña njëkk a ñëw wax ni yàlla wax la tubaab bi tey tubaab bi boole ne ko gaynde
mu am fu jaar ñoom ñooñu xam na leen waaye maanaam jàmm la ci la Sëriñ Tuubaa ñëw imposé ni may numéro 4 nag taxawaay numéro 4 moom Cheikh Ahmadou Khadim tubaab jox ko fooyu ni ko signé li sa morom yi signé Sëriñ Tuubaa li mu def foofu lu gàtt la moo dama jël fooyu sànni ko ndax yàlla boo innamal mushrikuuna najas boo ko laatam yàlla lépp lu mu yor sobe la Sëriñ Tuubaa sànni fooyu teg fooyu boppam man ko signé Sëriñ Tuubaa sëpp xalima sëpp daaju aras yëngu kursi yu jaay ndax isa katabtu tazaar shibaaqi fa sabaxat malaaka tibaar Sëriñ Tuubaa ne mu sëppee sama xalima sama daal aras yàlla dina yëngu kursi day jaay mu sëpp Seydina Jibril ñëw ni ko Amadou sama borom nee na yaa des ko jaamu yàlla boo weddee yàlla mu dëpp suuf ci kaw afdal wet ñëpp faatu dem safara Sëriñ Tuubaa jël fooyu bi ñu jëlal raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi diini Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tekk qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad sëñ si wallahu ala man aqul lak lii moo wax yàlla moo ko sëñ moo tax mu ne biro boo sa ndaw mu atte gaay ko jaabu woy ko jëlal Sëriñ Tuubaa keroog si ñëwal ngeen soldat sang waa tribunal keroog ñëpp a xëy xëy naa borom ndam ñëpp xam ne yàlla jay maanaam mer danaa leen mer du may seen yàlla tey fu moo keroog président wax baa nee nga woy mu leen woole boole islam fay bu wér tey tas kàkkay ak seen daari ma kenn lay mu ni noo ma rey mu ni wii ma fay mu laa di xëy islam bi jooy foofee ba waaye xëy Cheikh Bamba moo gàntal keroog ngeen ba wéy ba mu del si kenn jàmmatul ba tey bu war a moom dañuy nasaraan tey xaw na moo feexlan moo waral mi Bamba tey bu war a moom dañuy nasaraan tey xaw na moo feexlan moo waral mi Bamba tey li dër illaahi ala xadim di ko yàlla fay jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa sa jëf na ko yàlla fay mais loolu la si la moom Cheikh Ahmadou Khadim kon Sëriñ Tuubaa loolu la mu teel islam daal en 1895 moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha nag roy ci mars bi ñu jëm mars 2021 yi bi ñëpp tëjee Sëriñ Cheikh Mountakha rek moo di jumaa ni daan doxal jaamu yàlla comme ni ko waral def lépp kon loolu loo ci jur lépp leen la mooy ba nga xam ne rek ni waxuma la Sëriñ Tuubaa ëpp na waaye ñi defar kenn melul ñoom ku mel ni Cheikh Mouhamadou Mountakha ci jamono te xam ni bëri waanal war a xew jamono loo xam ne suñu borom moom la koy rus ragal yàlla daal dëddu ba bëgg Sëriñ Tuubaa loo ko wax mu ni Sëriñ Tuubaa képp kon kilifa bu mel noonu ku ko am da lay war foo toll di ko ñaanal ndax Sëriñ Tuubaa moo mel noonu jamono ju ñëw mu andi koo xam ne day gàcceel ñu weesoon en 1927 bi mu fi jógee ci Zaire yoonu murid ñu bëri leen woon tas ndax la ndax mag ñi niñ miine woon Sëriñ Tuubaa niñ ko yaakaare woon ñoo jëkk-jëkk ñu ne leen Sëriñ Tuubaa nekkatul jamono Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nee na keroog jamono day lëndëm ba boo lambee doo des sax lu lëndëm nee na am na ñoo xam ne bis boobu leneen nekk seen yitte mooy di wër di tëj teen yi ne ci njaaree ndax am ñu tàbb yi teen ndax ci tànge rek sëñ Moussa Ka nee borom kun téléphone Moustapha fa ñaaxee fekk Cheikh Moustapha Kane moom dafa génnoon mu daal di ñëw dalal yoon yi defal Sëriñ Tuubaa li mu bëgg lépp taxawal bu Sëriñ Tuubaa nekk ko fukki ak juróom-ñett loo xam ni jàppoon na ni ginnaaw Sëriñ Tuubaa yoonu murid day fay moom mu ñëw defal loolu moom Cheikh Moustapha Karim taxawal Sëriñ Tuubaa jumaa bii nga xam moom la bëggal mu taxawal tàmbali ko moom Cheikh Moustapha waaye def loo xam ne mel ni moom la mos a gis def ko ci kaw suuf mooy koo xam da ngaa gas ab raay la ko tax a jub mooy jumaa kese nga ci programme ngir matériel bi jaar dem jumaa yi bu paree yow pare nga ci mu defal loolu Sëriñ Tuubaa gase ko Njaaréem ba Touba ngir ci teg bagage yi ñu jugee Njaaréem ngir ñu mën a liggéey jumaay Touba kon Sëriñ Tuubaa moom mel noonu ku ñëw nga ne xanaa kii may waaye même fi nee ba jógee ci la Alaaji Fallu Mbàkke ñëw borom jumaa ji moo def di dindi kuréel mu gindi jaaxal na réew mi mu naan la waa góor sa jëf bi d'accord juróomi sóoróor yombul ci réew mi Fallu Kamal la faaxali jàll la ndéem am lu néew la amul ci réew mi defal Sëriñ Tuubaa juróomi sóoróor jàmbaar fexe ba inauguré ko en 1936 jiite ko ñaari téeméer àjjuma yu tegal bi mu demee gisatuñ ko ñu tiit yaakaar ni ko la yoonu murid yam Sëriñ Tuubaa éli ñu koo xam ne bi feeñee jamono dañ ku mën aw turam suñu ko yoroon tàbbal la àjjana muy Cheikh Abdoulaye Lahab maa ngi naan déglu nga wax mën naa Abdoulaye bi suñu feeñee jamono rek jàmbaar yooyu bi fa jógee muy nañu giiri borom waxtaan nga xam ne comme jiite suñu borom tàbbal àjjana Seydou Khadre Ilimaan ñëpp tiit ba ñu jugee Sëriñ Tuubaa éli ñu ko ñu wax Baye Cheikh Saliou Mbacke borom jàmm jamono mu ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom di Cheikh Bamba defoon ci mag ñi tontu mënuma ko ma jéem ko góorgóorlu jaamu ko liggéey ko Sëriñ Tuubaa moo tax bu ndaw day dem daayira ka jàngal alxuraan ak dem ci jàkka nan ko sant Cheikh Saliou Mbacke loolu ci jamono la amee bu ñëpp loolu daan wax damay bàyyi ba nekk mag jaamu yàlla si Saliou nga jëlee loolu jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom di Cheikh Bamba defoon ca mag ñi loolu la Cheikh Saliou def ci defal ndaw ñi moo tax teel a fàttaliku ndaw ñëpp ànd di ko fàttaliku ndax jëfam juree yooyu ndax sëñ Ba moo wax ni liggéey bi koy mottali ko ñuy wax Saliou lay ñëw yu kamilu amal ak Salih allazi yu kamilu amal mooy mottali liggéey bi moo tax ak Sëriñ Tuubaa am ci Zaahir la nekk xalifa Sëriñ Tuubaa ñu 75 ans
ak Sëñ Tuubaa am la am toog xalifa Sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne kenn du ko fàtte moom Cheikh Saliou Mbacké defal ndaw ñi loo xam ne kenn du ko fàtte moom Cheikh Saliou Mbacké ba ndaw ñëpp ànd ko sant moom Cheikh Saliou bi mu fi jógee ñëpp ni nag àdduna tukki na ndax ku ñuy wax doomu Sëñ Tuubaa di Sëñ Tuubaa suuf ci zaaya nekk Sëñ Tuubaa waajal na ci sëtë bi ñoo xam ne ñoo ñëw wax defar jamono ci lañu jël Alaaji Baara Fadilu ku lewet kat mu nekk ba 2010 muy ñu jàmmale Cheikh Sidiel Makhtar Mbacké radiyallahu anhu ki nga xam ne moo ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu dina yàlla dinay benn toogal Sëñ Tuubaa juróom-ñaari at juróom-ñaari weer juróom-ñaari fan nekk xam ne Cheikh Mamadou Lamine Bara ba tey moom fi jógee ka fi nekk muy suñu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir di ko ñaanal mu yàgg lool borom dégg nekk taar bi Bachir ba dee xam-xam rafet na leen taar waaye Cheikh al Bachir ko jur jàngal ko yar ko bu wér moo tax mu si bëri xam-xam ba dee fi ko woon mu Cheikh Mountakha kon yàlla fi yàlla yàggal lii lépp day tegtal leen rek mooy Serigne Touba amul morom loolu rek lay tegtal du leer li wax yi bëri bëri li coow li bëri bëri foofu rek ngay mujj loolu la wax Serigne Touba foofu ngay mujj wallaahi barke Cheikh Ahmadou Bamba li coow bëri bëri fa nga koy tënk mooy Serigne Touba amul morom moromantewul Bamba du nit du jinne du malaaka du kaa'inatillah du mu faat Serigne bi day mat daa ñëw dellu ñëwati yàlla ko def mu leen xejjam waaye kenn juru ko loolu Sëñ Tuubaa mooy loo xam loo wax ci moom da naan ci zaahir loo wax ci moom da naan zaahir li ko waral mooy ñëw ngir bëgg ñoo dimbali ñëw ngir bëgg ñu ne ko di roy ci moom képp la waaye buñ ko bëggee jàppee Sëñ Tuubaa mel paa bu daa ñëw daan dem ci jàkka yeeg di jàngalee ak duruus ak dañuy juum de Sëñ Tuubaa du ñooñu de du loolu de Sëñ Tuubaa du nit de Sëñ Tuubaa nee na nazaani min al-baraaya samat wa minhu nazaani Muhammad Sëñ Tuubaa nee na yàllaa dajale ay mbindeef seet ma ci biir ni ma Ahmadu yow bokkoo ci mbindeef Rasulullah ñëw seet ma ci biir ni ma yow bokkoo ci mbindeef kon dafa ñëw indi jëmm ngir bëgg ñoo dimbali képp moo tax buñ bëggee jariñ ci moom buñ bëggee dimbali waa àdduna na leen xamal Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa laa wax waxuma nag nit histoire Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa feeñ 95 ak moo ne ci géej géej moo ñibbisi déedéet loolu kese du Sëñ Tuubaa loolu kese du Sëñ Tuubaa da ngay xamal Sëñ Tuubaa mooy da ngay xamal ne ni dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa ku ko jàpp dëgg-dëgg la ngay am Sëñ Mountakha nee na bis Cheikh Mouhamadou Bachir day waxtaan ak moom ba mu yàgg nee na mu nag ci àll fekk dafa am mag mu toog mel ni dafa bëgg a xam kan mooy Sëñ Tuubaa mais Sëñ Tuubaa dafa xolam yàgg ni ko diw boo soloon daal di weñ di nga ci dox ba mu xaar taw tax nga gis ko mel ni ma nee na bi ko Cheikh Bachir nekk ba mu yàgg dafa nekk ci àll ni leen waaye Sëñ Tuubaa am na fulla foo ko waaye toll bu toll na nee loolu jeex la wax ci Sëñ Tuubaa am na fulla foo ko waaye toll mu toll na foofu kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Khadim buñ bëggee dimbal nit ñi loolu la leen di wax waaye du yi xam jamono ngir alal ak bëggu mbooloo naan ñëpp leen nag lépp baax na waaye ko mën Sëñ Tuubaa amul ndax moo ko wax moo ko bind moo ko wax moo ko wane kon loolu lañ ci mën a tënk ñaareel tamit mooy ñëpp daan way daan leeral lii ma wax moom Sëñ Tuubaa moo ko jëkk bi leeral ndax moo ne ilayya qaada Allaahu maa lam yakun wala yakun abadan li mumkin la tàmbalee ca Aadama ba mu ma ñëwee ci njaareem 52 mais li ma yàlla may mosu koo may ci ñu jiitu boobu mosu koo may mbindeef bi ma ñëwee ba ma àdduna tukki li ma yàlla may dëkk may ko am mbindeef ndax fastu xayaatan laa tubaari xëyri mu'jizatan baari usni xëyri Sëñ Tuubaa nee na wala ci àdduna li ma làq sama dund ni mel dund gi ma am ab jaam dootu amal dootu def dund gu mel noonu moo tax mag mu ñu wax Cheikh Sadio bi wax ni xalafa zamaanu la yatiyanna bi mislihi xanisat yaminu fa yaa zamaanu fa kaffir nee na jamono dafay baaxoo bu indee aw yonent indiwaat bu yonent bu indee ko baax indiwaat ko baax waaye heure bu ko indee day baax naan man kat jàmbaar laa dinaa indiwaat ko mel ni que ma indi woon nee na bu indee Sëñ Tuubaa nag ci la juume nii daa indiwaat ko mel ni Sëñ Tuubaa mais Cheikh Sadio la ñu ni ko daan nga indi ko baax waaye ko mel ni Sëñ Tuubaa mënatu ko indi kaw suuf xalafa zamaanu xalafa dañ giñ na ñu kan moo giñ mu ne az-zamaanu jamono ñu ne ko lan la giñ mu ne la yàtti yàlla kii ni dinaa indiwaat bi mislihi ku mel ni Sëñ Tuubaa Cheikh Sadio la ñu ko xaañ sa kàcc nga yaa zamaanu yow jamono kon fa kàffi dama tuwal suñu borom kon ndax mënoo indiwaat ku mel ni Cheikh Ahmadou Khadim te kooku kenn ku ne xam ne du ko ndaw ci réew mi di Cheikh Sadio la bi Alaaji Fallu Mbàkke nii yaa raa'iman misla cheikhi mahlan fala satraam nee na yow mi nga xam ne dangaa jug di dangaa wut da ngay wëri da ngay seet
ku baaxee ni sama sëriñ ba nee na toogal yow mi yor avion da ngaa fas yéene wër àdduna ku mel ni Sëriñ Tuubaa nee na toogal defal naa nee na yow mi yor oto soo xool exemple ba fees dell ne da ngaa fas yéene wër ci àdduna ñu la loo yor nee na maa bëgg a gis waat ku mel ni Sëriñ Tuubaa Sëriñ Fallu nee na bul sonn toogal nee na yow mi yor aw naaru góor pour suur fas yéene koo rëkkabal di nga wër ci àdduna nee na bu ci sonn soo fas toogal mëx la mooy fay doucement ku mel ni Sëriñ Tuubaa mosoo ko doo ko mën a jëlaat kaw suuf ndax lan safu dubóor ñu xubbil xadim faral araam mu ni man di jooy ngi Sëriñ Tuubaa sax loolu def naa ko muy farata Sëriñ Fall nee na jooy ngi Sëriñ Tuubaa loolu farata la loo xam ne ni ku mës a jooy ngi Sëriñ Tuubaa loolu jaamu yàlla dinaa ko saisir ku mës a jooy ngi Sëriñ Tuubaa te jooy jooy loolu lay mbir moo tax muy jooy ngi Sëriñ Tuubaa kon farata la loolu la Sëriñ Tuubaa loolu la ko Cheikh Mamadou Fadal wax ku ñuy wax Serigne Moussa Ka wax ko ci njuñ jaañ alaa lam tara aynaaya misla shaykhi kamaalan wa jamaalan azala wasfi nee na ndax ay bët dina baax di seet ba gis ku baaxee ni sama sëriñ ba ci lan ci kamaal ak ci ak mat wa jamaal ak taar ndax nee na matuk Sëriñ Tuubaa boo ko bëggee xam xoolal matuk rasulullahi rek ndax kamaaluk rasulullahi mooy mat bu dootul sew matuk sayyidul kawrayni la jox Sëriñ Tuubaa gi ñun naa ne mooy wuutaate njool màkka ci defar kuy sikk sàkk lii moo réer jaral ak Sëriñ Tuubaa ni damay wëlbati mbooleem wayi ni Soudan ba fenn yépp di baati jullee gën mat damaa rom kuy fiital mu naan ma kay laaj ku jiital lu ma jiital lu la neex laaj ma seet la mu jiital sëful ay ngaañ ma faf ni ko jubal malaaka day gaañ te ànd ak ki ma àndal ñu dem ba Touba faral jéblu moo ko rox su boobaa te def ànd bi yàlla ak Sëriñ Tuubaa te yonente sa woon nga jublu Touba ilaa baarikum yaa unaas tuuboo wa kunu maa shaykhi lahu aniboo mu xayaaw ko badri ne leen ko taafeer xawaaju xaw jawhar usi ma may ko téeméer ni ku siital gërëm moom ngay lu la neex laaj mu ni ma woy fi ndaamala gàttante gétt waa Fass te raw yaarami Fass ak rijaali mukk naas alaa lam tara aynaaya min shaykhi kamaalan wa jamaalan azala wasqi Sëriñ Bamba mii du sëriñ ma pandoo du seen maas léegi ngeen a déglu binam nii borom aas maas mbirum gës ba la mu wax danaa ko njàmbaas ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa di jërambaas Sëriñ bee jërë way Mbàkke moo yeyoo taas damaa lekk saxaaram te laaju may paas mais loolu mooy kamaalu Sëriñ Tuubaa ndax loolu la Rasulullah yoroon wa jamaalan nag nee na taar ba nee na taaru Sëriñ Tuubaa noo ko misaale rek mën a koo xam nee na ngeen di yàlla yuus ko di taaru nee na Sëriñ Tuubaa ko dàq ndax borom taar bile semmal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan ndax nee dafa roy Rasulullah ci taar ndax daf ni Sëriñ beek nuroog Moustapha ba ci móol te diixul wamulul si taxul ba dim yoon sa gaayu tuñ ngaaj tey na mu ñetteeg maar te baat ba dari ñoo lekk bu tiimi lax yaar rëyul tuutiwul woon gàttul woon ba dim duuj bu daa ree du ko kekku dara saxaw mooñ dadaa muuru di yor ñetti kaala yu jooro raawaan yaa ko daan féete wàllu ndey joor su muuraay ba di mel xati sikkin ba di laas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas dambam yàggu naa ko sa biir dambam yàggu naa ko mu'jizaatu rasuulooy sa xeeti xar baax xanaa yow daa mbàkke gënee fu laa baax xasaay bi nga taalif mu ne si koo jël ajaay mi nga feeñal mu ne si ko jël sa mbóotu xasida sa déri xasidaay mbóotu lawhi mahfuus borom kun di la gàggante mbàkke yaa fees te ngul kooki malakut lay fanaane majjaal malaakay jabarut ya far ko wër di sàbbaal mais loolu mooy jamaal ba Sëriñ Tuubaa loolu si am saa ka wax Sëriñ Tuubaa wax ak boppam bi sëñ am sa Mbàkke ni ko sëñ am sa dañuy wax yëg sa bopp dana wa dal mu ne ko Mbàkke nu mu lay dale mu ne xanaa ñu di ma tudd di tudd mi def ñi di ma tudd di tudd mi def te àdduna ñaari fa am xaalix ak maxluq ku dul ku ñuy bind yow mi def la waaye ku dul mi def yaa bind ñaari fa am rek kuñ bind wala ki bind Sëriñ Tuubaa nee na ñi di ma tudd di tudd mi def mais loolu bu ko yëgee day jàppal saa xaw mu ni ko ku ni ma tudd sa waay bu jotaay bu dee benn nga xeeb sa waay ñaareel ba mu ni ku ni ma tudd sa waay bu dee loo ba amul sa waay Sëriñ Tuubaa wax na loolu Sëriñ Tuubaa waxaale boppam ni ñetti fopp yi Ahmadoo ci man kurul moom ndax moo mën ci géej gi fopp man ci géej gi fopp man yow ma xiyaar bëri jëm fopp ni ko boobal dafa fay wax Sëriñ Tuubaa ñetti fopp yëpp man Ahmadou Bamba géej gi ni ci mën a ñëpp gis nañ ko 95 wenn moom moo dem moo ñibbisi ku li waatu tubaab bi dee nga avant ngay dem Sëriñ Tuubaa képp a dem fa def fa juróom-ñetti at jib soit kon géej gi moom leeral na ni moom moo fa man
moo tax boo nee ana kan mooy borom géej xel yëpp ni Sëñ Tuubaa képp lay dem te tey jii may wax am na bu xëy dem géej am na koo xam xëy na nappi wala na am def waaye boo nee borom géej Sëñ Tuubaa kañ la demal 1895 21 septembre te tey jii boo nee borom géej xel yëpp ci moom lay dem da ko waral mooy yow da ngaa dem ngir liggéey wala tukki moom nga dafa demal ngir jaamu yàlla ndax dafa marqué histoire bu nit mos a marqué mooy julli yàlla ci kawam ndox loolu moo waral boo nee borom géej xel yëpp loolu lay dem julli yàlla ci kawam ndox laa wax ba àdduna di àdduna ba tey mosoo koo dégg ci àdduna pour Sëñ Tuubaa moo ko mos a def te ba àllaaxira taxaw koo mënti yaakaar koo mënti dégg demal ni ko defal ma li Sëñ Tuubaa def moo julli ci kawam ndox moo tax bis may am ko xam naa murid moom bala nga am la naqara ñu yoonu géej man nga gis am ngeen géej ñu dem ngeen géej ah non tey di ko wax ndax dem na géej julli fa léegi yow ñu wax ndax yéen dem ngeen ci géej ah man ma yéen yow daal da ngaa mën a xuloo man mën maa xuloo de dañuy waxtaane yoonu géej gi ndax Sëñ Tuubaa te dem du karaama ci moom waaye karaama la ci ñun ndax Sëñ Tuubaa moo ni karaama ti xattu yet bi bindum loxo mooy karaama waaye ñun loolu Sëñ Tuubaa def karaama la ci ñun ndax mosuñoo gis ko def dox ci ndox waxtu julli jot yàlla jaral na nga jëppeelu ci ndox julli ñeenti rakka tubaab bi ne Ahmadu yaa ne moom doo doon sa borom waxtu julli jot na boo jullee su ngaa tooñ boo julliwul tooñ sa borom di ko seetaan Sëñ Tuubaa ne su borom yebal Seydina Jibril ne ko Ahmadu julli jot na dem yoonam loolu rek la ko wax ndax Sëñ Faat leen lu yéexal wenn waxtu mos dafay faat la kay wax raw na montar te moo di boromam moo tax ba julli jotee dafa ñëw ni ko Ahmadu sa borom nee na waxtu julli jot na dem na yoonam moom léegi nag Sëñ Tuubaa moo nekkan di xool bu ko neexan day bàyyi ba wàcc géej gi julli te boobaa am na ndam ndax kenn demul ci géej gi romb fa ñëwaat julli waat bu ko neexoon day bàyyi ba wàcc julli waaye deful loolu li mu wax ni masaktu bi kitaab za iqaama bi salawaati xal bi si xaam Sëñ Tuubaa nee na waxtu julli bu jotoon fekk ma taxaw ci kaw xal Sëñ Tuubaa nee na barka Cheikh Amadou Xaj damay kàttan julli ay xal moo tax julli fekk na ko ay raam ay tànk yëpp nekk ci raam muy ñaari guddi Dakar Kanjël Diop Sëñ Tuubaa dafa julli ñaari guddi Dakar moo tax kon li mu wax da ko leeral foofu mooy julli ma fekkee ci kaw ay xal damay kàbbar julli sama borom moo tax mu ko fekkee tamit ndox Seydina Jibril ni ko sa borom nee na julli dem na dem yoonam Sëñ Tuubaa nee na ma xam ne géej gi jaamu yàlla la man Ahmadou Bamba moom mooy sama borom nee na ma sànni sama der wàcc tànku ndeyjoor ba wàcce kaamila tegu kurusam jàkkaarloog sama borom ni ko Allahu akbar keroog la géej xam ni kenn mës a def ku mel lu mel nii taxaw ci kawam di julli kenn du man daan baax taxaw ci kawam ndox di julli sa borom te ne ko fay dégg dama daan jullee Tuubaa Njaay nga fa jullee de mooy da tajul alxuraan di jël ay di ko def ndànk-ndànk di ko tari bu neex mooy ñeenti rakka tisbaar yi julli fa ñeenti rakka bu ko neexal bu sëlmalee day daw yéegaat waaye dafa toog dafay aw raakam te wér di mi def ni baaxoo def comme que toog Tuubaa Njaay def ko ba mat mu doog a yéegaat ci kaw gaal moo tax Sëñ Musaa Ka dox naan keroog la gaal ngay daw ba wàllu tisbaar muy jàpp am madam bu sew daal di fay jaar dikk taxaw fa kanamam daal di koy laal ba ma fasaat na njàpp ma daal di am xaal ba mi masaa madam ba dil si laal ko te kon tuuti mu tàkk far baal ko keroog la Bamba jàpp julli tisbaar te gaa yi Badar di maamum lii ko doy waar keroog Bamba jëkk a feeñal xar baax lu baax bu baax ba weesu baax waaye bàyyi Cheikh Salim Mbacke moo weesu baax ndax julli bu rëy boobu moo tax may la Sëñ Tuubaa moo marqué ci géej lu nit ma sa marqué mooy julli suñu borom ci kaw ndox kooku mooy borom géej moo tax moom mu ne man ci géej gi fopp loolu leer na nañ ci loolu rek bu ci yaman leer na man ci géej gi fopp man ci jéeri fopp nag mooy ci kaw suuf fi ñu nekk jaww ji nii te kenn yónente ko mujj a woote ëppi doom nga gën a gëm la gën a siiw la kër ga mu am ci biir dëkkam buur joxu leen ko ñuy gërëm dongaa mi ak waa këram ñoo dogu def kër Ahmadu bëgguma man kudul Xaadim te yéen bëgg leen kudul Xaadim ndax mooy ki ñu saf te moo ñu yéem bu ñëpp dala maa seen xiim ñu dikte way fi na ñëpp wax Ahmadu tey jii la neex ku nekk ñëw jël sëb sëriñ di acca kaw te ba jëf tutee kenn taxaw te moo di mbër ma Ahmadu ñen génn woon te seeni kër dajale woon leen fa biro ndax ñoom ñëpp a wedd yàlla fa ba mu des ko mat ka Ahmadu mooy gis nga Allahu ahad toftal fa Allahu samad naa lam yëlit wala ñulat jàmbaar ja mooy maami Cheikh Mountakha Mbacké te moo di mbër ma Ahmadu noonu la booyee ba mu jeex
loolu moo leeral ni man gi mu mën ci jéeri ci sëñ Tuubaa dañuy jàng gëm sa bopp Sénégal mu daj mais ñun sëñ Tuubaa nga fi gis ci nit ku ñuul ko taxawal yëfi boppam laa wax de sëñ Tuubaa la ma sa am tamit ko taxawal bi nga am fanweeri at yoonu murid ñu ko taxawal fi ci Mbàkke Kajoor 83 bis na xëy wenn at ni ko suñu borom jox na ma ndigalal naa woote képp koo xam ne li ma bëgg nga bëgg toogal képp koo xam ne jàng képp la ñu wër yéwi naa mën ngaa def man araada maa arad naa fal yes bi say naa ndax suñu borom nee na ma naay yar naay tarbiya mag ñii jébbul mooy mag ñu siiw ñooñu njëkk a xam li ci des am ñu delluwaat ci seen i kër dem àggal seen njàng ñooñu xañ ne wér diwuñ waaye jàng képp lañ andiwul sëñ Tuubaa yiwi leen ñu dem fanweeri at la sëñ Tuubaa taxaw yoonu murit kon loolu gëm sa bopp la ñu jàngal même moom moo ko mës a def ci ko suuf ci nit ku ñuul mooy taxaw yoonu murit bi mu ñëwee nag fekk man ñu jaaxaloon jamono ñëpp nag sëñ Tuubaa jaaxal leen loolooy coow la ci géer ji fi ne li coow yi bëri ci géer yi mooy sëñ Tuubaa mag ñi jaaxal ñi njëblu ci moom amul ku ci tuut amul ku ci ndaw Cheikh Ibra Fall ku sëñ Tuubaa adoon na lay wooy ku sëñ Tuubaa moo la mag tamit sëñ Tuubaa woote daa bàyyi lépp kon di ko wóor atum yàlla ba fekk ko Mbàkke Kajoor jébbul boppam kon jéeri sëñ Tuubaa loolu la ci wane ci mag ñi mag mu nekk ñii daan weddi ñii daan nangam sëñ Tuubaa kenn ku nekk mu jaaxal la ba nga andi ba nga ñëw jox ko sa bopp ci mag ñi ngay dégg ñëpp am mag ñoo xam ne ay naar la ñu woon te naar pour mu gëm nit ku ñuul yombul waaye sëñ Tuubaa daf leen daan jommal bañ bàyyi ñu daan jàpp daan ñëw daan ko fekk fi mu nekk daan ko jébbal seen bopp muy mag ñooñu xoolal naar bu ñuy wax Ibrahim am naar la commerçant bu mag la waaye dafa dégg rek ñuy wax sëñ Tuubaa bis mu ne ñëw Sénégal jëm si marchandise mbokkee ni ko boo dem sëñ Tuubaa kaa ñu